Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. côté boobu nag nga wax muy wàllu fay coow li ma ci amee mënta ñàkk fay coow. ndax misaal mi rek tey boo jëlee bëy bi nga xam ne dem nga ci gétt ak bëy ba ca gën a bëri wax borom ne la bii la nga ne ko am lii ma jox la nga jaay ma ko nga jënd ko rey ko ci reyin bu dagan laa wax ci lislaam boo ko reyee ba pare sa kër nga soxla maanaam rey nga sarax nga yàpp bi jaami yàlla yoo xam ne te yàlla def na duñ wax maanaam ay muuma boo ko defee ba pare ba jox leen ñu lekk ba pare nga ne leen dama bëgg ngeen dajaleel may yax yi ngeen pare ngeen jox ma ko nga sarax leen yàpp ñu togg ba pare delloo la yax yi nga xam ne ñoom moom lañ lekk ba pare maanaam yi njaayeen yi ak sekkeen yi di seeñu ba pare ñu jox la ko buñ la ko joxee moom ngay boolet li ngay liggéey ak suufu bàmmeel maanaam suufu armeel suul ko ci barab bi nga xam ne moom moo am coow bu doon àdduna bi yëpp la coow li dafay fay bu doon àdduna bi yëpp la coow bu dee coow jiitu na fa day fay bu dee coow jiituwut fa tamit du am ak coow lu mu mën di doon ak lu mu mën a doon rek ak coow lu mu mën a doon fu coow jógee ak fu mu mën a jógee koo nag laa ak coow lu mu rëy loolu boo ko joxoon koo xam ne dafa fanaanee njaalo sax ba bët set bu ko liggéeyee yàlla da koy nangu amul sëkk. ki ñuy waaj a àtte tribunal wala ki nga xamante ne bii moom tey jii bu ñu ko àttee sax mu tëdd kaso mën nga ko cee aar. sëñ bi képp koo xam ne ni dañ lay waaj a àtte wala ñu àtte la ba pare te demagoo kaso ndax yaa ngi tribunal boo jotee ci lii laa la wax doo dugg kaso. billaahi wal kitaabi ak koo mën a doon dama ne la koo xam ne dafa fanaan ci jigéen di njaalo ba bët set. su ko defee nii ma la waxee yaa ngi dégg mu am ci li mu bëgg. ñëw nag ci kaaraange su may wax ci kaaraange mooy ci wàllu aaru waxaale ci leen loo xamante ne bii fi mu nekk nii mu ngi lëmbe àdduna bi mooy boo ñàkkee kaaraange wala tey jilee bu fekkee ni sa ginnaaw dëgërul saa su nekk ndog mën naa dal ci sa kaw mën ngaa génn dajeeg ndogal mën nañu laa tuumaal mën nañu laa sosal parce que gis nañu ay kilifa yoo xamante ne bi ñu ngi leen di sax sosal wala di leen tuumaal wala ay kilifa yoo xamante ne bi yenn saa yi ñu daj ci loo xamante ne bi wala ñu génn dajeeg loo xamante ne bi dëgg-dëgg ñàkk kaaraange mën na ko indi alors ci wàllu kaaraange itam parce que bëgg naa ñu waxaale ci li lëmbee ci jamono bi actuellement muy sosal nit tuumaal nit wala itam fexe ba gàllankoor nit loolu itam ndax kaaraange mën na koo fànq. waaw ba tey damay dellu ci waat ci jamono. dafa am nu mu tëddee. su fekkee ne nag yàlla dimbalewut la nga am bashira. maanaam nga am gis-gis tuuti. man ngaa dee sa deetu jot. boo dee am nga mën ngaa ñàkk sa ñàkk du jot. waaw ndax nit dana yàqal boppam. gis nga dafa am loo xam ne ni yàlla joxe na ci misaal ci jëfandikukaay yi jàkka dañ koy tuddee néegu yàlla bi nit ñi dafa dem pour julli marché bi nit ñi dafa dem pour jaay am ñu fay dem pour jënd tali bi ñu tuddee ko tali pour ñu ci dox oto yi di daw lu ne rek dafa am tegtal buñ koy jox ak tur buñ koy jox maanaam lu nekk rek yàlla daf ko programmer préparer ko ci àddina dëgg la moom suñ borom noonu nag la ñu sante ñun ñu préparer suñ bopp ci lépp gis nga fii ñu dajee nii di àddina itte ak góorgóorlu moo mën a may nit ki ba mu doon loo xamante ne nii sax foogutoon ko ci kaw nag nga xam ni àddina di doxee gis nga dañoo toll foo xam ne ni sëñ Xaadim ku ñagut sa bopp rek sa sutura xawee ko te ñun ñëpp si sutura yàlla rek la ñuy dund. wallaahi dëgg la. képp koo xam ne nii ñagoo sa bopp rek sa sutura xaawee ko te fekk na sax jotut. dañoo toll ci jamonoy tuumalante. tuumalante moom mooy man pour ma mën a génn wax nit ñi seetaan ma il faut ma tuumal la yow Xaadim. waxal la. tuuma nag. am na xàtte ci sariya nekk na loo xam ne it dafa xaram. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.